mbokk yi maa ngi fas yéene tey jox leen secret bu ama am solo si ñi nga xam ne dañuy dund ay jafe-jafe nag dafa yaatu waaye lu si gën a bëri nag secret bii nekk na secret bi toj liggéey. ñu bëri ñu ngi si seen sëy moo xam ku góor ki wala ku jigéen ki muy am ay jafe-jafe ñàkk a déggoo diggante bu ñagas diggante boo xam ne toujours ay problème wala taxiliko wala ñi nga xam ne dañuy nekk sax si couple bëgg sëy wala nga nekk ak nit bëgg seen diggante tax loolu neex ba kenn du si xaj. kon tey si loolu laay ñëw di waxtaan ak yéen luy toj daal loo xam ne day tojcal lépp lu ne si jëmmu doomi aadama nga xam ne boo ko laalee rek di nga xam ne laal nga loo xam ne tey dimbale na la si lu bëree bëri donc si loolu laay ñëw incha allah pour ñi nga xam ne nag bu bëgg nañoo def istixaara di seetlu seen mbir moo xam seen wàllu diggante wala lu jëm si wàllu sëy wala lu jëm si wàllu tukki wala lu jëm tey si wàllu nga xam ndax sa biddiw ak biddiw ki ngay bëggante wala ku ngay sëy ndax ànd na bu ko defee mi ngi ñu yónnee message 76 605 63 19. donc secret bi nag yomb na ñu ngi koy liggéeyee su poudre fetel ak limon. poudre fetel moom bu leen naxut bu ngeen demee si marché yi wala militaire yeeg wala ñi nga xam ne yëngu si affaire yooyu noonu mën nañ leen ko may poudre fetel ak limon moo ngeen koy liggéey. léegi nag li ngeen gis nii seen écran moom téere bi ma bind la ñaari téere góor ak jigéen dama koy liggéey itam ak poudre fetel bi ak limon. su ma koy liggéeyal nit ki dama lay boole poudre fetel bi ak limon bi yëpp boo ko jotee nag bu ko defee su boobaa danaa la waxal noo koy jëfandikoo yi ndaxte ñaari téere yi ñooy ànd sa tur lañ koy liggéeyee sa turu yaay ak turu ki ngay bëgganteel ak turu yaayam wala seen ñaari tur yi rek ak seen sant. su ko defee wallaahi al-azim incha allahu taala kenn laa wax si kaw suuf bu fekkoon nit ki dalaa woon ginnaaw dina la woon kanam bu dee nit ki dalaa dëdd woon dina la woon naat kanam bu fekkoon ne bëgg la woon dina la bëgg bu la respecté wul dina la respecté dina la bëgg dina la jox bopp. ndaxte am na yu bëri yoo xam ne dëddale la nit ki day xëy rek wan la ginnaaw doo ko def dara wala nga jékki-jékki gis nit ki soppeeku si sa kanam kon lii nag farata moo tax ñu koy liggéeyal nit dégg nga nekkul lu ñuy divulguer publiquement képp ku ko soxla te nga xam ne sérieux nga nag incha allah rabbi ñu si déggooyee mën nañ fexe xool ñu siy dimbalante ak yow. kon limon nga wut ak citron bi nga wut ak poudre bi muy limon dégg nga limon bu verte bi nag boo ko amee moo gën ak poudre fetel bi donc citron ak poudre fetel ngay boole. loolu jàpp lañ ko léegi nag téere bi moo nekk nii ñaari téere lay doon comme ni ma leen ko waxee rek ñaari téere lay doon góor ak jigéen du ay caaxaan nag farata nag moo ko tax a jóg. yaa ngi si sëy baa ngi yëngatu muy ku góor muy ku jigéen bëgg nga nit ki bëgg la bëgg nga mu jox la bokk bëgg nga mu fonk la bëgg nga mu respecté la bëgg ngaa sëy ak nit ki xaw naa yéex moo xam muy góor muy jigéen wala yenn saa yi seen diggante day am ay jafe-jafe ay ñagas-ñagas ay réeroo su ko defee mun nañ laa liggéey lii farata la nga xam ne da nga ko liggéey li ki am si tuyaaba bëggu ñoo defal kenn dara di sam bakkaar yow mu ñuy wax nag soo ñu ooyee wala nga contacté ñu dañuy wax dëgg ndaxte yaakaar naa ne àddina bi lu mu yàgg-yàgg si deel yi ñu mujj te lépp lu ñuy def rek naa nekk lu rafet te boolee ay nit ñu ànd nekk benn loolu tuyaaba la te ñu bëgg neen ay tuyaaba kon secret bi boo utee poudre muy poudre fetel ak citron bi nga nar ko citron bi nar ko def ko si ndox def si tuuti xorom jël poudre fetel bi def si biir su ko defee ne bésu dimanche nga koy jëfandikoo bésu dimanche boo xëyee nga jël tim ko wax li nga bëgg yi ba lu neexee chaque dimanche moom nga ko def wax li nga bëgg yëpp yaa ko xam lii dafay day toj lépp lu ne si yow moo xam cat làmmiñ bët def soxorte lu mu mënti doon da koy dindi. su ko defee nag boo ñaanee ba pare na nga jël ko nag raayoo ko sa yaram yëpp fexe noo ko si kii soo paree nag ba wow mën ngaa dem sangu ji boo toogee ay 30 minutes wala 1 heure de temps mu ngaa dem sangu ji dégg nga kon secret bu am solo la maa leen koy déggal ngeen def ko chaque dimanche bu la neexee ba ñu ko def wala chaque semaine kon mi ngi noonu ñu ngi yem fii ba suba ak jàmm incha allah yal na yàlla aar ñu sàmm ñu ba suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu